salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Asiya mu doon soxna Firawna mu doon jabaru Firawna. Asiya benn jigéen la boo nga xam ne si nii bépp jigéen war nga jël ay qualité Asiya nga jël ko boole ko ci say principe ndax Asiya dafa nekkoon jigéen ju gëm yàlla waaye jigéen ju gëm boppam waaye jigéen ji nga xam ne si nii diineem daf ko jaraloon ba kanam dem ndax Asiya dafa gëmoon yàlla te Firawna gëmul yàlla waaye Asiya sax su demee bay jaamu yàlla day tàggu Firawna ne ko dama am fu may dem Firawna bàyyi ko mu dem ba sa àll ba toog fa di jaamu yàlla. waaye benn suur Firawna dafa dem ci benn seetkat mu xamal ko ni ko ki la war a wàccee góor lay doon te at mii lay judd. Firawna daan ni kon dëkk bi képp ku fi judd nekk góor nañ la rey bi muy rey di rey na ñu bëri waaye bi nga xam ne si ni Moussa judd na yaayam daf ko jël def ko ci benn kees daat koy bàyyi si géej gi mu dem ba ci buntu kër Firawna mu taxaw fa waaye garde corps Firawna yi daat koy gis daal di indi kees gi ba ci Firawna bu daat koy jox Firawna daan ni ko xool ko muy nit muy góor mu ne dama koy rey Asiya ni ko bàyyi ko fi comme que man ak yow amaguñu doom nañ ko fi bàyyi mu nekk suñu doom waaye biñ ko fi bàyyi ko fi Moussa da doon def affaire yu garaaw Firawna maanaam bi mu nekkee xale Firawna mi njortoon na ni kii du xale kase parce que yi mu ko doon def moo metti léegi Moussa sax su Firawna demee ba ni da koy rey rek Asiya ni ko non buñ ko rey bàyyi ko fi rek kii xale la xamul dara waaye Firawna bi mu demee ba moom ak Asiya am nañ ay doom léegi dafa jël benn léttkat boo nga xam ne si ni mooy létt doomu Asiya waaye léttkat boobu nu mu tudd kooku ñu ngi naan ko Masita moom moo daan létt ay doomu Firawna mais benn jour dafa doon létt benn doomu Firawna rek peñe bi wadd mu da koy sëgg di ko far daan ni bismillah léegi nag fi doomu Firawna bi daat koy dégg ni ko koy waxal sama papa mu ni ko non du sa papa de ki may waxal mooy sa yàllay papa mooy sama yàlla mooy sa yàlla yow mii nii mu ni ko dinaa la boole mu ni ko demal ndax Masita moomu noonu gëmoon na yàlla te nëbbu ko woon bi mu ñëwee Firawna daan ni ko yow da nga am benn yàlla booy jaam bu dul man mu ni ko waaw mu ni ko weddi ko wala ma ray la mu ni ko du ma ko weddi mu daal di jëli doomi Masita yi daal leen di jël daal leen di dugal ci benn fuur lakk leen daan ni ko nag weddil yàlla balaa muy gën a trop tard mu ni ko du ma weddi yàlla daan ni ko lenn daal maa ngi la koy ñaan mooy boo ñu rayee ba pare da nga dajale suñu yex yëpp nga daal ñuy suul li ma lay wax nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi la ko Jibril nett li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dem aljana benn xeet daat koy xeeñ Jibril daat koy nett di histoire bi nii léegi bi mu ko dugalee ñoom yëpp ñu rey leen Masita ñu rey ko fekk boobu Asiya mi ngi taxaw ci fenêtre bi di xool am affaire bi daal koy mujj metti nag Asiya daal di génn rek daal di ko Firawna yow ku bon nga daal di ko doo yàlla nag yàlla kenn la te ñun ñëpp mooy suñu yàlla Asiya nag boobu Firawna mënu ko def dara ndax comme que ci biir mbooloo mi nag te buur la xam nga rek mooy loolu après Firawna daal di woo yaayu Asiya daal ni ko sa doom jii de léegi mu dof ndax mi ngi waaja ay wax yu garaaw lay wax ak yooyu noonu léegi Asiya daan ni ko da ngaa bëgg ma weddi yàlla waaye du ma ko def léegi Asiya nag ci la Firawna commencé di ko mettital di ko commencé mbugal jël ñaari dox yëpp takk bu metti di ko mbugal waaye Asiya du lekk du naan toog na lu yàgg ay fan lekkul naanul waaye bi nga xamee ne sii nii nag yàlla nar na ko musal yàlla dafa def Moussa moo fa jaar benn jour Asiya daat koy ñaan ni ko waxal sama borom mu daat may mbugal daat may yombalal mbugal mi may Firawna di mbugalal Asiya si la ñaan Moussa si la ñaan boromam yàlla daal di woyefal mbugal mi waaye bi mu ko woyefalee yàlla daf ni ko Asiya dafa wax benn ñaan bu mu ko waxee pare mu ni ko téenal yàlla daal koy wax yu ni ko téenal Asiya daal di téen daal di gis benn sato bu rafet moo xam ne si ni wurus lañ ko defaree muy fa mu war a dëkk si aljana waaye bi mu ko gisee après daal di ree Firawna daal di xool ko rek xool ni mu dofee ñi ngi koy mbugal muy ree waaye boobu xamul ni Asiya mii nii la mu gis moo tax muy ree waaye Firawna dafa jël benn doj moo xam ne si nii kenn mën la wax rëyaay gi nu mu toll mu war ko dóor ci kaw Asiya léegi si la Asiya ñaan ruu gi daal di dañ yàlla daal di dindi ruu gi ndànk Firawna daal koy dóor doj bi Asiya daal di dee kon Asiya Firawna daf ko mbugal daal koy rey waaye Asiya moomu noonu ëllëg xamal nañu ni ci jaburay Seydina Muhammad lay bokk maanaam si soxnay Seydina Muhammad sa aljana c'est la Asiya bokk kon daal Asiya loolu moo nekkoon histoire am mu doon jigéen koo xam ne ñëpp war nañ ko roy ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.